jotal ay yóbbante yu jóge ci sëriñ Abdourahmane jaar ci sëriñ Moustapha di wax rek ni jataay bi bis bii dafa bokk ci bis yi gën a rëy ndax yille ji ko la li mu laal yitte ji ko lal ak yéene ju rafet ji ca muy loo xam ne ñépp a ko yittewoo mooy ñi ñibbi ak ñi fi desal ñépp a yittewoo ay ñaan muy loo xamante nit yéene ji munta gën a yaatu nii ñu ko tëggee waaye dawlu yépp lañu wax waaye dawlu yi nag dafa mel ne ku fi nekkoon ci nekkatoo fi rek ñibbi yow man xëyam ko ne ci nga amul askan amul waaso manees na wax sax ne xanaa li sëriñ bi doon ñaan rek moom ngeen di firnde irham jamihal wara ji mu wax dafa mel ne lii firndeel na ci lu bare bare kon lu yaatu la soleil bis nag tax na képp ku ci teewul li ngeen xam ne daa munta teew waaye yéeneem ak xolam teew la fii mu doon loo xam ne kenn mënu koo xeeb ndax ñépp a ko yittewoo amul ci jenn daraja ju yàlla mën a jox nit ci yittewul ñaan amul kon ñépp a yittewoo bis kon képp ku fi teewul rek ñàkk mën a teew moo ko fee teew kon ngeen xam yéen ñi fi teew nawloo nañ leen bu baax ngeen bàyyi ci xel bu loolu jàllee ñu soññ rek section bii nga xam ne moo am xalaat bu jekk bu rafet bi ci ay at mu di ko taxawal ca xaaru ci kenn waaye it ñëpp nangul ko ñëpp fekk si ko ci section boobu nag ñuy soññiwaat ñi fi dëkk ci muy waa Touba rawatina mag ñi ñu gën a takkaloo ca gën a ca ñi nga xam ne dugguñ woon ci section bi ñu ñëw dugg si ca xam ne am nañ secrétariat ni ko ñëpp amee am nañ secrétariat adulte ni ko yeneen section yëpp am ñuy ñaan adulte yëpp ñu ñëw fekk sinu ci mën a puus gone yi man leen a jàppale ngir yàlla liggéey bi bañ a laal suuf ci anam ni ko sëriñ Mountakha di waxe ndax liggéey bii kat dafa bokk ci liggéey yi boo xam ne saa su sëriñ Mountakha yàlla fi yàggaat lool ci wér waxee jëm ci sëriñ bi wala mu jëm ci lislaam xam leen suñu liggéey bii mu ci biir kon nag warul laa suuf ca ñàkk gee laa suuf mi ngi aju ci li nekk ci mag ñi ba mu jaral leen lépp ba liggéey bi egsi fii ñu def ko ci xale yi loolu nag mën a nekk ci kanam ànd ko ak gone yi kenn ku ne la nga mën nga indi ko la nga xam nga indi ko mooy tax loolu mën a nekk kon kàddu yi defe naa du gudd sëriñ bi di ñaanal yàlla rek ñaan yi suñ borom nangu ko liggéey bi ngeen fi def yàlla na ko yàlla boole ci liggéey yi mu gën a nangu ci dara yi Seexul Xadim mi nga xam ne mooy buntu lépp di sant ci turu sëriñ Moustapha ak turu sëriñ Abdourahmane kilifay Daaru Xudoos yépp ndax amut lenn lu ñu yëkkati ci fekk si wu ñu ci def muy ñu ñu féete mag ak ñi nga xam ne ñun ñoo leen féete mag képp ku Seex Moustapha jaboote na nga xam ne ñi ngi lay ameel nañ la cant yëg nañ sa taxawaay yëg nañ sa yëg-yëg ndax mosuñoo yëkkati lenn ba ngeen des ci ginnaaw te loolu ak bokkoo rek lay firnde ak yëgoo rek lay firnde ak bennoo rek lay firnde kon ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp ñaan yàlla liggéey bii suñ borom nangu ko ñu yàgg koo def yàgg koo teew ci yàlla nangul ñu lépp ñi ci daan nekk ci yàlla jële leen fii ñaan gi yàlla bu leen ci kenn jiitu dara ji Cheikh Moustapha rek dara ji Cheikh Xadim